Ma tok place ibu bambara di monta jakarta ba ci yag men dañ na ma sigil rek gis ben avion pan ci air bi ndekata cardan bi bu lon bu ko té mo foaré ma gessu droite gis ben ginar balaman tek ko tank dumay fende mondial bi xamoul ta ba france djel ko li jabaru zidane tog mo neex zidane jabaram kérok de xini tatou mbab xoufou saf sap la tog dakar di teumb ci bir ak dag li moy waxale wuñ ko dumay fen nak de té alu ci sa waxon nako pour bu jël mondial bi su waccé risque dafa wara jël gressé yo diw ko ci molisori ba ci cuisi jël sawi sankalen gap ci buntu stade bi dem ci rond central bi naf le 8h suba ba 5h ci ngone buñu mitané té gisul résultat bu duggal zori vestiaire jox le ronga ñaxar bi ñu bensi buñu duggalé ba tay Sadio Mané bañu duggal bu oko jox ko ze marque bi galmus bu koy tour ci bir kan ñu duggal kéro ba muy dem croatie immeuble 145 la ko ol nombre nako soy dem di massenil bu dem ba massi bi dess 3 secondes bu tek ko né affaire yi da 10 ñu duggal ko 1 bu bako takkat affaire yi 10 Mac Patin ñoo dajé tournoi menteuse manam dal ko dakk fen Patin joué 298 milliards match ci 1 minute pour qualifier coupe d'Afrique man ma ñeu SF ma qualifier mondial SF ma la ñeu qualifier mondial Patin té air plus euf ko affaire bi naw man ma ñeu lem route national bi duggal sama poste gaay na lo duñ ko jugé fi télé Italie xew bes ñewugut sa ci monde bi man ma créé télé yoy sa violation beud rek mo koy tal dang koy fixer rek bu tak amut commande so xolé gisoo lo neex dang koy ibbi mbacc mbeuteur bi bu indi la lo neex boko meunut dang koy jël sa ben upcar tim écran bi tvs 2s noko soxla rek da nga nan ni rek buy dem marché portable li nga wax legui na la ci tontu mako toj dama dem ba marché portable di jënd téléphone yor sama 150 di laacc téléphone pour jënd ñu waxal ma marque téléphone ma tontu len ñu gedd dañ ne ma ital ma yebul len ital ñu ne ma nokia man ko so bëgge lek ci fo nga nokos ñu ne ma iphone man ko iphone de nasu dakar gam ci teumbal mo koy foroxal ñu ne ma tekno man ko tekkel mu ne ma motorola man ko ci moto la genné mu ne ma acc man ko habitant de tous les quartiers mu ne ma waawé man ko luma la xnel waaw mu ne ma wiko man ko wiko la mas bu amu setan mu ne ma sony ericsson man ko arisonu live mu ngi sama koñ kon man lan moma déssé ma dem ba océan atlantique bu nekk dakar sangu ba paré lim geej gi acc ko def ci kon brengo fo ba sama gal sangu ba set agn ba sur teud nelaw ba yew bra de mer yeb oma sen appel manke mo sama simeli ñu ne ma boy 0h ñu attaquer sa gal so adiout geej gi manen dem len ci costume orange moné luñ fa bindé moy code bi je 144 je sangul sa geej ci sutura do ci fé dara ñu war moy ñak lu baxa ba